fils de Rome, viens ici. Wow. taxawal ne kaay fils de Rone arrière fils de Rone kaay arrière xam naa da ngay wane na say cuisse derrière baax na quoi moo tax ngay wàcc moom acca nuyu naa la waaw nuyu naa la continue fay na ginnaaw bañ sant yàlla di sant suñu ñaari waajur di nuyu suñu Papa Rone sant Papa Rone bu baax a baax a baax non non Arona Bangoura kooku mooy sama papa doo wax ma la mën a ko wax jox ko mu wax li ma may tontu ah nga wàcce boo ko defee moom boo wàccee bëgg a wax continue rek xaw ma acca nuyu naa la waaw sant maa lay fay waaw ginnaaw moo sant yàlla di sama ñaari waajur di bëggee gaa yow waaw ma koy awaan bëggee opposé ma koy ñaan yàlla ndam ak Aliou Sarr Fass waaw ñun ñëpp bi mooy sa ñaata ko deuxième combat premier combat dama ñàkk quoi waaw combat bi est-ce que boo war a ñàkk non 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 combat ñoom war moo ñàkk bilaay war moo mais sa waay de wàcc na léegi ma ne ko waxal mu mel ni daa xaw a kii waaw yow kii ne du dërëm wàcc mu wàcc fi yéeg mënul bëre dama koy jàngal bëre man bi laa nekk Igri Fass laa nekk Igri Fass Ndakaaru waaw te ñoom soose waaw si ñoom soose dama koy jàngal bëre ni mu toll nii ni mu toll xaajuma laa bay yéem yéemuma sax bilaay walaay yéem kon le deux daal di nga ko jàngal bëri dama koy jàngal bëre am na solo ba le deux su ne yàlla nañ ko fekk def ko sa waay acca léegi mën ngaa ñëw non booy moom lu la xamoon bëriwul quoi leen laa la xamal maa mën naa wut quoi te leen rek laa la xamal quoi boo ñëwee fekk ma duma la boo bëree ma daan la maa la mën maa la ko doole parce que boo yooyu noonu nag ngay yebal ñuy wax di saa di question bi wala maa di ëpp crédit li ngay yóbbu maa la sama compte muy ne lu fa nekk nekk sa compte maa la maa ëpp doole temps boobu ngay am di ma wut dama entraîné dama am laa ma ñu fi nga teg du fo nee na daf lay jàngal bëri laa ma ñu fi nga teg noonu nee na da lay jàngal bëri waaw kii bu waxee loolu du ma si tontu doo ko ton non non du ma si tontu waaw bis ba nga koy ton li ma koy dëgg la bu bëree ma jàng ko bu xeexee ma duma ko acca tàggatoo fu mu nekk ma fekk ko tàggatoo waaw waaw lan nag damay sant de ah déet sant gi nag de su ko fi yaatal nit ba xam ne non dañ koy tënk nag dañoo ne ci temps police yaa ngi nii taxaw lii heure la ma ne réew mi daa amul woon heure la ñuy doxee non di nga woote mais tënk ko rek waaw da nga koy tënk waaw li sama Papa Rone di ko woo bu baax a baax di woo monsieur le maire Mbaye Sène Ngagne Diop Cheikh Diop Simi di leen woo di woo daana ñaaw quoi kooku sama waay la ba fii nekk fu ma doon dem mooy tàllatoom yóbbu ma si dara tey mi ngi tukki na foofu yàlla mu gënal fépp woo di woo Baye Modou di woo Baye Modou borom FBI koo sama waay la dafa noonu lu nekk di woo Kubista bu waari ak père Ousmane Diop dana di leen woo di woo Thiaroye waa zone 5 zone 9 Diamaguène Thiaroye laa dëkk Thiaroye Gare waaw da koy doon fils de Rone Thiaroye maa mën naa bu doole acca yow ma wooteel la booy yaa ngi bëgg a dugal beneen problème nag yow tamit lii day indi problème rek parce que su ma fi naree ne di ñu bàyyi fooy nii day metti kii kan la monsieur Abdou Aziz Nan Guèye ah maire de Fass Ouakam ok ak kan monsieur lan waay booy xam nga tamit ñu leen di bindal ah ma dëgg ak lan Issa Ndoye Lamine Ndoye